ubbi waat naa ko abonné leen waa Mame Ndiaye Savon partagé leen ko ngeen abonné sonn naa tëj nañ sama compte weer deewee damay teg ay millions ku ci nekk ma fay kon man maa ngi jëriñ société bi est-ce que xam nga ñaata gémmiñ laay dundal est-ce que xam nga ñaata nit ñoo ma yaakaar te sama mbokk yooyu tey bu dara amee ñoom dañuy am lu leen naqari parce que ñoom ñi ngi yaakaar ni man su ma yàqulee ñoom seen àdduna day yàq te seen àdduna du yàq de ndax yàlla mooy jël seen wërsëg jaarale ko ci man employé yi yàlla mooy jël seen wërsëg jaarale ko ci man te tey bu yàlla tëjoon robinet bii yàlla da leen a ubbil beneen robinet ñoom bu ñu mën a dékkee kon lu am dañuy xam ne kii yàlla sunu borom moo ko def Mame Ndiaye Savon lu mu am nañu xam ne lii yàlla la waaw bu soobee yàlla sunu borom duma ko am démb sama tase sama benn mag koo xam ne yaayam ak sama yaay ñoo bokk benn papa bokk benn papa bokk benn papa te pourtant juróomi waxtu yi nga xam ne moom la ñu waral duma ko matale julli ba jàpp ba woor damay toog fii di wax 2 heures fii la may fekk may toog di wax soo xasaatee ba wàcc jàpp julli la nga war a matal sa diggante yàgg sa borom sax mataloo ko kon yàlla mooy seet jaamam bi ko neex mu def ci moom li ko neex waaye tey Mame Ndiaye Savon nii la mel nii ko yàlla def neexuma dama ko fee bëgg a jëlee séeri da ngay sonn ak ku mu mënti doon ndax yàlla moom mooy jël doomu aadama def ci moom la ko saf man toogaay bi ma toog fii samay mbokk la gën a yéem ndax nee nañ man lan laa war a mën a defal yàlla ba mu teral ma waaye yàlla mooy seet chaque jour ci kenn ci famille mu dimbali ko te bu ko man mii nag bi ma yàlla dimbalee fexe naa ba képp ku takk ci sama famille ma dimbali la man fexe naa ba képp ku takk ci sama famille rek lekk nga sama xar man amul ku ma sama ndey bokkal wala amul ku sama baay bokkal amul ku sama mbokk ku ne kii li ko yàlla may bi mu ko mayee donte yàggul waaye lekkuma ci tàngal kon nag ñi ma yaakaar dafa bari te ñi may dundal dafa bari te dundal bi ma leen dundal bu ñu foog ne man maa leen di dundal dundalu ma leen yàlla moo jël seen wërsëg jaarale ko ci man kon kooku boo jugee pour yàqal ko yow li ngay gàllankoor mooy bari ndax tey mën ngeen maa yàqal de ba àdduna bàyyi ma àdduna ñëpp génn ci man waaye yàlla du génn ci man ndax yàlla ma sàq te nag may jaamam te di jullit di noddu baatu laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon tey boo jugee di yàqal kooku yow est-ce que xam nga moomu ne est-ce que xam nga tey lan nga ko war a mën a yàqal ci ay ci ay apporture man sama papa daf may ñaanal sama yaay di ma ñaanal ñëpp di ma ñaanal démb sama papa damaa wax ju am solo wax ju ma tuuse dama kaa yónnee dundam mu ne ma Mame Ndiaye ma ne ko am mu ne ma foo jublu yàlla na ko jublu yàlla jublu namatuma dara kon nag kooku boo jugee yow pour yàqal ko xoolal moom ci ginnaawam ñaata nit ñoo taxaw ci ginnaawam man ñaata famille laa yor chaque jour dama koy wax ne leen man damaa judd ci famille boo xam ne fekkuma fa dara barki leeru alxuraan rek la leeru alxuraan sama famille fekkuma fa dara waaye nag dama judd fekk fa jom fekk fa fulla fekk fa fayda fekk fa personnalité man la yàlla may ci sunu famille loo xam ne waaye man mi nag fexe naa ba yàlla may ma waaye heure bu ma xëyee maa ngi servi barki Seydina Muhammad maa raw traiteur man heure bu ma xëyee maa ngi servi kon nag nit day juum te nit tey warul juum bi rek nga profité ci juum bi nga ne juum bi kii nii juum ci damay taxaw pour yàqal ko léegi yow boo ma yàqalee lan la lay apporter est-ce que xam nga man ñi ma topp ak ñi may dundal ak ñi ma yàlla jox sama buntu place bi day fees dell barki démboo Njaay rek yal na ma yàlla fay sama xol man Mame Ndiaye Savon man bu dee man nit ku baax la yal na ma yàlla fay sama xol barki Seydina Muhammad yal na ma yàlla fay sama xol fu nit di jóge xaw ma ko te gàntuwuma kenn barki démb ki ma may fukki junni mu taxaw sama buntu place xamuma ko
xamaanuma ko xaw ma fu mu jugee góor yàlla bu mag la mu ñëw toog samay tànk damaa toog sama biir photo mu ñëw fekk ma fa toog sama sukk sama suufu tànk ma ne ko sëñ bi mu ne ma ma ne ko lii ngay def yàlla bëgg ko jugal nga toog ci kaw photo yi mu ne ma du ma toog ci kaw photo ma ne ko jugal nga toog ci kaw photo mu jug toog ci kaw photo dis ma soxlaa may këtti sama xaas may ko te xamuma ko kon nag nit mënul ñàkk bañ a def erreur ñun cat mën nañu topp parce que nit koo xam ne ba nga juddoo ba tey yoroo tey nga judd ci koñ dem ba raw ñëpp dem tey ba képp ku taxaw ci àdduna ak fi nga dëkk nga raw ñëpp nit ñi duñ la bàyyeeg sa conscience tranquille kooku mënoo dëkk ci wax normal damaa feebar tëdd hôpital barke Seydina Mouhamed sam papa daal di ñëw daal di toog ci clinique bi ma jékki-jékki saay di jooy sam papa ne ma lan ngay jooy ma ne ko papa mu ne ma ma ne ko mbaa xam nga ni man bi ma amulee dara laa nga àndoon ak conscience tranquille sam papa noonu ma yow lu tax nga wax loolu ma ne ko papa nit ñi dañ may mere ci sama alal bi nga xam ne man maa ko moom barki Seydina Mouhamed man sam papa daf may seetaan te sam papa jala sant man ma sant ja te ruus naa fen ci sama kanamu papa sama papa di dégg ni man carrément damay fen pour sénégalais yi jox ma confiance déedéet ma ne ko papa mu ne ma ma ne ko man sama àdduna dafa yàqu mu ne ma yow lan moo war a yàq sa àdduna maam Ndiaye yàlla teral na la maam Ndiaye bu dee kër am nga ko bu dee oto am nga ko bu dee lépp lu nit di bëgg am nga ko lu tax sa àdduna bëgg a yàqu ma ne ko ndax man papa mu ne ma ma ne ko duma la nëbb aw maag yow nëbboo mu ne ma ne ko yaay sama waajur waaye man bi ma yàlla teralee ba tey ànduma ak conscience tranquille ma ne ko papa man bi may dëkk man dong man sama doom yi di dëkk ci pantere di sombi di lekk papa fu ma tëdd dama daan nelaw ma ne ko man mu ne ma ne ko ba may sombi di lekk di togg di ci tibb mu ne ma ne ko ànd ak samay doom yor sama téléphone di ànd ak conscience tranquille mu ne ma ne ko jamono ji loolu dalatuma sama papa ne ma lu tax ma ne ko samay mbokk day am ñoo xam dañuy toog di la mere ndax dañ naan li nga yor dañ leen a war a defal lii te ñoom xamul yow lépp li nga war yow sama papa ne ma bul faale kenn mu ne ma fekk sa ndey ji toog ñaanal na la fekk man mii sa baay bi ñaanal naa la te ñun sonnaloo ñu benn yoon te lépp lu war suñu diggante yow yaa ngi koy def bul am looy tiit bul am looy ragal ma ne ko waaye man su ma mënoon a jàkkaarloog suñu borom ne ko lépp lu ma may ci àdduna nu ko jëlaat dinaa jàkkaarloog yàlla suñu borom ma wax ko sama papa ne ma tuubal li nga wax jullit du wax lool yàlla dalay natt sama papa ne ma yàlla dalay natt day xool ndax lim la jox attan nga ko ma ne ko papa attan naa ko de mu ne ma ne ko waaye dama sonn parce que kenn lijjantiwuma woon xëyuma kenn lijjantiwuma man dama àndoon ak sama conscience tranquille waaye boo commencé siiw commencé am dara rek doo ànd ak sa conscience tranquille déedéet ñi lay xabtal ñu ngi lay xabtal ñiy def lu bon ñu ngi def lu bon man da ñi lay def lu bon ñu ngi def lu bon ñi lay xabtal di la xabtal ñi bëgg nga yàqule ñu yàqule bi ma nekkoon ak bi ma amulee woon dara ànduma ak kenn dama àndoon ak conscience tranquille mais léegi amatuma conscience tranquille sooy wax da ngay mesurer say wax boo waxee lu ëpp ju taf la seet luñ la jaxaseeg sénégalais yi tamit gën a nekk con su fekkee dangaa wax mal communication ñoom dañuy xam ni carrément li nga wax mal communication la de mais dañuy profité ñoom it ci sa faiblesse ñuy profité ñoom it ci sa faiblesse dañ koy profité loolu baaxul nit kenn du ko toroxal ñun àdduna bii ñu nekk kenn xamul kañ la kenn xamul nan la kenn xamul naka la te nit lu muy daw yàlla na ko jariñoo ndax yàlla rek moo xam nit day liggéey ba gaañu def lu ne ci àddunaam ba desul lu dul toog pour bëggee ak njabootam yàlla jël ko yàlla sunu borom jël ko yàlla sunu borom jël la tey da ngay gis ku liggéey ba toog ak njabootam ba yaakaar ni ko li mu liggéey mu lekk ko nga ba ko fi dee te ñeneen nga ko fi bàyyal te ñeneen ñooñ nga koy bàyyal tey xamoo lan lañu war a def sa alal moo tax lu yàlla def rek dafa gën man lu ma yàlla jagleel dafa gën sama yaay tey
sama yaay tey man dama koo yee ci àdduna tey man sama yaay bi ma jur dama koo yee ci àdduna ndax nday ju nekk su sañoon tey kenn du def doomam dara ndax man jur naa doom xam naa li ci doom sama yaay bi mu gisee wax yu ñaaw yi daf ma envoyé message envoyé ma ay vidéo barki Seydina Mouhamed moo ngi nii xoolal man dama gëm yàlla man yàlla rek laa àndal xoolal sama yaay lii la ma envoyé parce que nday la déggal li ma tontu sama yaay déglu leen li ma tontu sama yaay déglu leen rek ngeen xam ne man nit ku baax laa xoolal yow activer ma lii taalal ma lii nga activer ma ko activer ma rek pour ngeen xam ne man yàlla rek laa àndal sama yaay damaa xëy tegaguma sama tànk sama bopp lal sax sama yaay envoyé ma ay message ne ma Mame Ndiaye damaa bëgg nga jug léegi ah ñu dem ma am fu ma la yóbbu xaw ma la nag la ma ne ko yaay kii déjà rek lu mu wax commencement bi man xaw na ma jaaxal waaye bu waxee ay tàngal ak ay kii nga xam ne yaay yow moom dangaa dof xoolal déggal li ma wax yow sama ñaata yaay sëriñ noo taxaw ci internet bi ne Mame Ndiaye Savon lii dina ko dal lii dina ko def lu dul yàlla ci àdduna neen la yàlla yaay gis nga bu fekkee da ngaa dem ci sëriñ bu mënoon dara du toog fii ci internet bi di wax déglu rek ma lay wan de dama lay wan man pour nga xam ne man yàlla rek laa àndal déglul la doon vocal mu dagg ak lu mu la mënti jox même bu ma ko laalee bu ma dara waree dal yàlla bind ko ci sama jë bii balaa maa dee ala kulli àlle daf may dal gis nga ragal yëpp yàlla la kii déjà rek li mu wax commencement bi man xaw na ma jaaxal waaye bu waxee ay tàngal ak ay kii nga xam ne day duul bu mënoon dara du toog fii ci internet bi di wax wóoradi doo def kenn dara wax déggoo sëñ naar loolu la wax waaye maam wóoru dugal ci sa bopp maanaam la laa bëgg nga def ko yow bul def kenn dara waaye lu la waay def na këpp ci kawam fa nga jamono bi maamu ndaw ki nga gën a wóolu moo la gën a mën a yàq parce que Seydina Mohamed bul wóor mën na nekk defar sa yaram wala du ko liggéey kenn lu waay def sa bopp ak Seydina Mohamed loolu mooy di dama xam ne yow nga toog di liggéey doomu jàmbur te doomu jàmbur bi ngay liggéey mu ngi avancé yow nga gën a nekk ci ginnaaw ñuy wax ñi ma wax moo leen métti pour ñoom man damaa dafuma jinne jàpp ma pantonalu ma liggéey nag am na mën nañ ma liggéey mais dara daluma man maa ngi sama conscience tranquille parce que moom déjà bi ñuy wax commencement bi man xaw naa ko gëm mais bi mu demee ba ci fin bi naan tàngal bi ñu la jox ak dorog bi ñu la jox ak dorog bi nga laal ak yooyu laa ni kii day yow nag wax dorog bi di nga wax kan moo ma jox dorog bi ñoom ñëpp xaas ak la ñuy wut yow moomu wax lii di nga wax kan moo ma jox dorog bi ma macc ak tàngal bi ma macc bi may wax lii yow dina la gudde de yow mii yow foo nekk ci àddina dinaa la loxot yow mii foo nekk ci àdduna dinaa loxot di nga ma wax yow dorog bi ma jox ak tàngal bi ma jox ndax bañ ma koy jox yow dangaa taxaw mën a duul doo wax bu normal naa Mame Ndiaye Savon tàngal biñ ko jox na waat ni joxuñu ko tàngal man fan laay jëlee tàngal naan yow ñeme nga yàlla te yow bu ma la tegee fi ma lay teg di nga wax yow tàngal biñ ma jox tàngal bi ma macc ak tàngal bi ma lekk ak tàngal dorog bi ma lekk ba mu nekk ci man dorog yow di nga ko wax xam nga rek dèjà ñeme yàlla moo nekk nii Mame Ndiaye Savon dégg ngeen wax ju rëy ji mu wax waaye Mame Ndiaye Savon maa ngi wax ay mbokkam nañ jug faji ko Mame Ndiaye Savon dorog bi na waat ni joxuñu ko dorog man kan moo may jox dorog nee na man dama dorogewu ba may wax dama dorogewu waaye yow dorog boobu di nga ko wax ndax taw bu ma la yóbboo ba policier yi taxaw di nga wax dorog bi fan la jóge ak fan lañ ma ko joxee ak bi may jox dorog bi ndax yow dangaa toog ak yow dangaa taxaw bañ may jox dorog bi ndax man damaa gis yow man ma dorogewu wala yow danga maa fekk rek yow man fu may dorogewoo bay wax yow dangay tudd sax yàlla kii waxam ji moo rëy yow seetal yàlla ak mbokk ci li ngay wax xanaa amoo ay mbokk mën nga fenkat nga man maa ko wax yow boo mënoon dara wala nga nekk sëriñ doo toog ci internet bi di wax n'importe quoi seetlu leen li ma leen wax sama première voyage maak sama jëkkër la benn sëriñ génnoon ne Mame Ndiaye Savon dañ ko liggéey bu bon
tànk bi dina neew sama yaay di jooy bay bërëngu woo ma nekk Dubaay mu naa ma dégg nga sëriñ bi envoyé ma ko ma ne ko yaay mu ne ma ma ne ko dalalal sa xel ma ne ko yàlla lu mu bind ci Mame Ndiaye Savon ala kulli àlli bu ma demoon ba làqatu ci ginnaaw abama sax mu ne ma ne ko daf may dal yaay mu ne ma man yaay laa sama yaay amaguma sax jotam yaay dégg sama yaay bu déggee dara lu ñu wax ndax parce que yaay la ndax man damaa am ay doom te ku ne xam na ni carrément danga am doom sama yaay bu ma waxee heure wala ma saaga ci internet bi damay woo waroo saaga xuloo ak man ma ne ko man damay ambiance yaay damay ambiance dong mu ne ma waaye saaga as jullit da dul saaga mu ne ma as jullit da dul wax boo xam ne nit da ko ciy gis di ko xeeb mën nga ambiance nga mu ne ma waaye yow sa kaf dafay ëpp parce que moom xam na ne man nitu ambiance la mu ne ma sa kaf dafay ëpp loolu bu ko defat waaye donc bu déggee ni carrément nit ñi nee nañ ne moom dafa tiit mu ne waaw nee nañ dañ laa liggéey dañ laa xasal ma ne ko yaay mu ne ma ne ko maa ngi ak sama conscience tranquille lekk naa ba suur naan naa ba mandi maa ngi nii sama kër jub naa maa ngi yaa des conscience ñoom li tax ñu naan loolu li ma wax ambiance bi ma ko jëlee woon ak rythme bi ñu ko yóbbu moo bokkul rythme yi sax bokkul rythme yi sax bokkul rythme yi baaxul waaye ne aggrave rek la ci waaye waaw indi bi rythme yi sax bokkul rythme yooyu sax bokkul boo xaaju ñu bay bokk dina la génne waaw kay juum nag am na juum moom bu amee erreur de communication waaw d'accord na dama ko def te nit soo juumee da ngay nangu ni da ngaa juum waaye nag bu mu tax kenn di ma wax n'importe quoi déedéet du ma ko nangu nag ma ko nangu ndax sama bopp ma la gënal du bañ naa la livreur yi ana ñu du leen jox livreur yi ñu livré te tey nag ngeen ànd ak conscience tranquille ngeen xaar produit bi dafa bari promo bi day jeex kii dafa bari kii dafa bari da ngeen xaar pour cag-cag yi groupage dañu yóbbu produit bi dafa bari li ñu jaay tey dafa bari piling waxal ma rek muy indi ma piling tey gambu 15 000 nag ñoom dañuy jëlee rek li nga teg daa bari. waa pièce yi dafa bari gambu 15 li ma gaam yi de boo leen ko gisee ci sama suuf tànk yi da ngay tudd yàlla li lépp ay gaam la lu ma war a defar tey guy gi daa ñëw sax di jàpp ci liggéey bi kii information rek lay wër guy gi pipoor xaw ma lan 221 mi ngi nii toog mu ngi nii toog piling yow andi leen ma piling bu ndaw waaye tey di ñaa jubóo ngeen de andil ma piling bu ndaw andi ma piling bu ndaw man xam naa ne samay mbokk ku leen ne woon Mame Ndiaye dina dund lu yàgg nii ñoom ñu weddi ko ndax bi may doog a commencé lan mu tax fa yow la kay lii foofu ngeen loolu ngeen di laal parce que xam nga lu tax ndax nee nañ man li ma nit ñi tërmalee ni ma nit ñi sonalee man xoolal léeg-léeg gis nga njaay sama doom njaay Karima moom dafa gaaw a jooy suñ ko waxee dara ci internet bi rek dafay jooy suñ ko waxee Karima buñ ko waxee dara rek di jooy chaque jour léegi nag yaayam da ko naan yow yaayam Karima yaayam da ko naan ndax yow dangaa gën Mame Ndiaye Savon ne ko yow Mame Ndiaye Savon gis nga li ñu koy traité tout chaque jour Mame Ndiaye est-ce que gis nga Karima liñ may traité bu ma woowee ma ne ko yow gëmal yàlla nga liggéey sa liggéey ma ne ko ndax yow dinañ la wax man luñ ma waxul ci réew mi mu ne waaw ma ne ko Ndiaye man lu ne lañ may wax te man lu ma waay wax rek man nitu ambiance la dama jàpp ne ambiance la dama naan non garaaw ba dama dem ba nit ñi di ma xas naan ma respecté woo sa bopp parce que am na ñoo xam ne tey boo leen waxee dara rek dañuy lay yóbbu police tëj la yaa ngi dégg te man te ñooñu noonu di def loolu noonu man ga ëpp ñu ma doole de xam nga lu tax ëpp ñu ma doole bu dee avocat mën naa koo fay bu dee jot am naa ko sama essence oto plein lay def waaye man dama am yërmande
chaque jour bu ma nit waxee dara dama naan garaawul affaire sow bis la mais nag man dama am kilifa dama am ay doom te sama doom yi dañuy màgg ëllëg te nag tubaarkàlla man fexe naa ba marqué sama empreinte ba nit ñemewumaa wax ne ma fii laa la gis maa chéri man dama daan dem hôtel dama leen wax lu garaaw bërki démb rek laa koy wax njallu mii sama tante bi ma ne ko njallu mu ne ma ne ko man dama daan dem hôtel su ma noppalu damay dem hôtel daal jël sama néeg jël sama suite tëdd nelaw dund sama dund bu neex man dong waaye léegi mënatuma ko njallu na ma yow lu tax mënatoo ko ma ne ko parce que man dama ragal dem hôtel nit gis ma fa du xam lan laa fay def te noppalu ma fa yóbbu ñu ne Mame Ndiaye Savon daa dem hôtel pour taxawaal wala dara mu ne ma waaye waxu nit ñi bul ko dégg ndax boo ko déggoo doo bëgg a def li nga def yow xamal sa diggante ak sa boroom leneen lu nit di wax bul ko xam man ragal sénégalais yi ñoo tax dawuma hôtel ragal sénégalais yi moo tax mënuma dem hôtel parce que damay yaakaar bu ma demee hôtel sax nit gis ma fa xeeb ma wala ma dem hôtel pour noppalu nit gis ma fa rek daal ne Mame Ndiaye Savon mi ngi ci hôtel bi donte tur bi dafa rëy duñu xam yow lan nga fay def te fekk yow da nga faa dem pour féexal sa xol man lépp lu ñuy tuumaal doomu aadama rek duma ko def man duma dem baar man duma baali sama problème bi Sidi Diop soirée mba soirée boobul laa gëj a dem man soirée ba tey man duma génn guddi moment vulgaire chaque jour mu woo ma chaque jour mu woo ma maam nañu génn nañu def li ma ne ko waaw ba démb dañoo waroon a génn waaye bu xasee guddi jot bokkatuma ci loolu parce que du question ànd ak say xarit dem ànd ak ñoom dem dafa neex ak a neex nga dem hôtel nga dem fépp dafa neex waaye damay obligé ma ànd ak sunu waa kër ànd ak samay employé dem station dem toog ci air pur bi lekk jën ñibbisi pourtant man nit laa dama war a dund mais maa ngi seet rek luy setal sama der maa ngi seet loo xam ne rek su ma ko defee lii sama der dina set ma def ko parce que bañu ma tuuma ndax Seydina Mouhamed gën gi mindeef dañ ko tuumaaloon kon kuy tuumaal kooku doo bàyyi kenn Serigne Touba moom moo ñu gën ñun ñëpp te tuumaal nañ ko kon kooku duñu bàyyi kenn ci àdduna waaye damay daw jam 15 ba xam mën na gën ko nekk mu dans la nekk non loolu nekk li ma teg rek mooy gën gambu di ñu barke Seydina Mouhamed billaahi wallaahi daal du ma dem fenn démb man suñu kër xoolal démb xam nga fan laa dem démb ci ngoon parce que démb dañoo teel a tëj dimanche bee tax sama kër bàjjan laa dem tëdd mooy ki ma yar sama néegu maam laa dem tëdd toog foofu di waxtaan xam nga ba heure laa fa jógee 23h ma dem ñibbi du ma dem ci ay fréquentation xarit du ma dem ci ay fréquentation xarit parce que maa ngi xalaat bu ma demee tey ci fréquentation xarit lu ma fa war a jëlee wala luñ ma fa war a wax wala lu ma war a def rek ba nit war maa mën a xeeb chaque jour rek maa ngi sàmm sama dignité chaque jour bu yàlla sax maa ngi sàmm sama dignité bi ma yàlla may chaque jour rek maa ngi sàmm sama dignité chaque jour maa ngi sàmm sama dignité waaye nag Sénégal moo nekk dëkk boo xam ne ñoom bëgguñu ku baax man musiciens yi ñëpp a ma mere man musiciens yu ndaw yi ñëpp a ma mere ndax da ngay ñëw sama place jox ma carte du ma dem man du ma dem parce que nekkuma ci yooyu allo nijaay waa kii papa waa Baye Dame fu wol ma Baye Dame du ma dem damay obligé man ma toog man dong man sama kër gis ngeen nu mu rafetee
duma fa fanaan dépôt laay fanaan ci dépôt ndax dëddu àdduna rek dëddu man ci dépôt laay fanaan dépôt boo xam ne laa dépôt laay fanaan te sama kër ku ne xam ne dafa rafet dara manqué ko waaye fanaanuma fa waaw anamu waaw woo ko téléphone nee ko mu jël kasambaar bi mu dem noonu ci nijaay daa am lu muy yóbbu fële dépôt ba du ma dem sax sama kër ndax dëddu àdduna amul kuy taxaw ci àdduna rek ne Mame Ndiaye Savon maay faram aw ma far aw ma gelantu aw ma raayante aw ma dara sama gat newul ci dara man lu weesu ambiance ba ma naan waaw wax fa dëgg yàlla bëgg naa far nag bëgg naa lool man bëgguma man bu ma amatul jëkkër sax baax na man naa toog concentré wu sama liggéey ba sama famille stable samay mbokk stable samay doom stable ëllëg ñu bañ a sonn man moo ma gënal sax lépp lu ma am mais toro c'est toro nit ki du nekk nit ku baax nga bëgg ko bonal waaye doo dindi li nga tax sa bopp balaa sa deret di bañ a dem waaw kii mooy kaan kii faram a ngi fii del faram na sa fiir Abi Ndiaye imbécile di ko jàppale léegi noonu nga koy xëcc ne yaa ngi imbécile billaay barke Seydina Muhammad billaay wallaay wal kitaab man fi ngeen ma yóbbu nekkuma sax foofu xanaa moo Sénégal moo nekk dëkk boo xam ne comme tey bu ñu la nekk kii dafa bon kii ak a bon ñoom dañuy xaar selu bon léegi nag man si que nit ñi man damaa fiw ni ngi may waaj a kàmbal buñ ma teg ma sëte ko parce que fii Sénégal leen rek moo mën a tax ñu xeeb la ñu lay gis ci ay yu ñàkk fayda ah wala ñu am sa le motif wala ñu am sa vocal wala ñu am sa doyadi exemple li ma la wax est-ce que yéen a ngi dégg li may wax dama leen jox exemple tey dama leen di wax benn affaire Sénégal moo nekk dëkk boo xam ne comme buñ la singalee dañuy bëgg a yor sa lu bon wala ñu yor sa le motif wala ñu yor loo xam ne nit bu ko gisee da lay xeeb wala ñu yor sa lenn loo xam ne dañ lay jàpp poñ léegi nag man yooyu yëpp kàmb yooyu yëpp dama ko sëte duñ ma gis ci dara loo xam ne rek dañ ma koy yoreel pour mun ma chantage léegi nag ci kaw gu yooyu noonu kàddu yi la ñuy xaar pour profité ci pour mën ci sukkandiku pour dal la ci kaw sénégalais yi Power off. billaay parce que Seydina Mohamed moo tax damay moytu man sama ñaata xarit laa am Mame Ndiaye tey doo ñëw suñu kër waaye maa ngi ragal sax su ma demee seen kër ah problème am fa wala dara am fa ñu ne kat Mame Ndiaye Savon waaw xamoon naa ko lii damay choisir ma wéet ak yàlla sunu borom rek ma toog man dong parce que dama weex dunk te nit boo weexee dunk da ngay def attention waaye bonuma kon tey lii bu mu am rek ngeen bëgg a foog ne man damaa bon wala damay tuutal sunu tarixa déedéet ma def loolu yow loolu moo ko def ma def loolu du ma genre boobu sax boobu ngeen ma bëgg a yóbbu egguma foofu ngeen ma bëgg a yóbbu egguma foofu egguma fa sax egguma fa pare am naa dégg naa am naa ku naan ñun Pikine lañ dëkk man Pikine fii ma dëkk kan moo ma ñemee def naka sudul noonu man ma dëkk fii Pikine fii juddoo fi yaroo kan moo ma ñemee bu nu xataal fii Pikine fii laay naa xam naa dama man fierté Pikine laa man fierté Pikine laa parce que defuma fi lu bon tey mënoon naa am li ma yàlla may ma dem feneen tey mënoon naa am yàlla may ma rek yàlla may ma dara rek ma dem feneen waaye man Pikine laa toog dëkkuma fi sama kër nekku fi waaye fii laay fanaan sama kër dama ko tëj fii laay fanaan ndax fier gi ma fier Pikine mu ne gambu 20 000
xaaral ma defal gambu 20 000 ak 20 am yaa téye ko noonu ma defal ko pare loolu il faut ma am paquet ah loolu indi may ma paquetage non non indi gambu 20 000 ak 25 000 tey gambu 20 000 bi lii la ma may la style kii 20 000 lii la chéri ma may la style 20 000 am ma defal bu 25 000 ana kii bi ana mbuus bi am ma defal bu 25 ah yéen guy gi ngeen bëgg a liggéey teg leen noonu teg leen de bind ngeen ko ci rek kan commence baa ngi maa xam nga ni fii nii sama tànk ni ma fi jug ci ay gaam li ma fi jug ay gaam de kenn xamul nu mu toll 78 418 05 promo bi suba lay jeex chéri promo bi suba lay jeex mu ne la ka moo la doon kii yabaate na de guy daa ñaan safu bi ak crème de visage ak benn savon visage am bi fekkatel ma bi balaa ko ma nañ ma may crème de visage Marème may leen ma crème tibal leen ma crème de visage tibal leen ma waaye yow gaam yi bari na de crème de visage Fallou kay tëj bii kay yëkkati bii nga tegaat beneen saal ba Dakar crème de visage boobu sa dee Fallou ticket baa ngi ci biir 200 francs crème de visage crème de visage laa wax savon de visage am na fi crème de visage daa amul 78 418 05 94 ñaari téeméer ak benn 25. soixante-dix-huit 418 05 94 kii damay indi crème de visage bi. man de crème de visage bi 10 000 la. 10 000. 77 369 04 45 78 418 05 94 ngeen woote téléphone li ma yor si gàmm fi ay andi saabu tamit saabu. walla 5 000. waaw. waaye boobu day na ko mu mag yi. saabu seen bi laa jël non non jeexul xale góor yi indi nañ saabu ñenn ñi ñu solal ma ko ñeneen saabu yi ñu solal ma ko
saabu 5000 saabu 5000 xale yu góor yi indi nañ benn bërigo bu weex benn bërigo bu zone yow may ma gommage anan Marème aw ma sax jot bopp pour defar ko ñeneen ñu bàyyi ba ñu yegg ci kuy jënd 30 000 na ne gàmbu 30 000 la xam ne mooy ëpp pièce waaye yow xam nga lii mooy ñaata paquetage 200 paquetage 200 gàmm ba mën a ko fee génn ah est-ce que lu guy gi toog moo tax bii de bu ma la ko joxee muy 300 gàmm